man de waaru naa ci mim réew. lan moo la waar ci mim réew. ñi fi jaar ñëpp ci ay mag ñu baax te lu at yi di gën di dem rek mel na seen jëf dafay gën a ruus waa su demee nii tey lan moo ci doon pexe. gis nga ñi tax ngay wax. kuy yaakaar ni wax seeni wax wa ilaa roy seeni jëf perte de temps la. juum nga réer nga. dëgg la. man de li ma gis man ak ñu mel ni man ku nekk ak fi ngay dégge ku nekk ak ni nga mëne ku nekk ak fa ngay waxee gannaaw ñun sunu man-man ci wax te fexe ñu dégg ñu ci la ñu yam te tàmbali weesuwul kan lañu waroon offrir en exemple ci ji jamono. gis nga lool du mës a jafe gis nga sunu Sénégal gii ñi ñu fi yàlla jagleel ci ñu mën a suqat seeni way romb na ay mille doom. ay mille doom. man de. dafa am lu ma dundoon mu nekkoon bis bu ma marqué bés bu ma yéem sax ñëwoon dolli si ko ci ay film. boobu bis ban bis la ci bis yi. watu sawiya sufufana. yàlla sunu sàpp yi yàlla ko yemale ba mu nit teer ne rob. watu waxida kalimatana. yàlla sunu baat yàlla ko def muy benn lu ñu wax rek ñu tànn. li mahdil fadli wal juudi wal karam. def ko nag ci sa seetlu ngëneel bi ak sa baax bi ak sa tagg. innaka waliyu dalika wal qaadiru alayhi. rek méngoo loolu yaa ko mën a def yàlla nañ ko def. xanaa dibéer. dibéer. fukki fan ak ñeent ci sartu mbar ci atu junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar. maanaam dimanche 14 septembre 1997. suuf jooy na jaww ji roofoo melokaanu pënd indi lëndamaay ci sunuy gët ñu xëy xippi daj mbetteel niis ak tiis fesoon lool ci selo naqar di yëkkat dibéer sa ngéen maam Abdou de moo doon dëddu woyaale ak lu ñépp bokkoon maa ngi koo jëm ci moom du raw mbaax xol bi woyof toll fees dell ak yàlla boroomam mu doyloo ko bay rembet jëf ji sell taaru kaar bay nës-nës man de lottu naa ci wax lu xeeb ci jëmmi maam Dabaax mi ñëwoon dem des fi. allahu akbar lii nga tegtal yëg-yëg la xol bu tooy la surtout ñaax la ak soññ ci képp ku la dégg man ci sama wàllu bopp xanaa ma jéem a fexe rek mu gën a yaatu kon soxna si dem naa ne dimanche le voile de poussière du sable qui pleure installa son mystère sur le clair-obscur du jour. Énigmatique restera ce bel instant de partance au réveil surpris de millions d'âmes secouées. L'unanimité a beau ne pas être de la communauté, il s'en est approché de fort bellement. L'élégance incrustée de la bonté incarnée, le cœur plein sointant de ferveur d'Allah, source intarissable de sa générosité insatiable. Ô si grand serviteur de la bellissime et noble cause, tous les mots étant faibles pour rendre Mame Dabakh notre seule consolation, demeure de le savoir parmi ceux partis, mais qui resteront à jamais.